ñi di waa Arsenal gannaaw bi ñu amee woon victoire ci Ligue des Champions war a jouer retour bi file ki bés yu néew seen digganteeg Real Madrid tey jii doon nañu jouer ci English Premier League waaye nag dañoo témboo seen digganteeg Brentford match la woon boo xam ne xamoon naa ne du yomb ndax biit yi sax yéex na dugg 61e minute balaa ci la Arsenal daal di dugal ki nga xam ne mooy Thomas Partey moo dugaloon ci benn contre attaque balaa ki nga xam ne moom la ñuy wax Yohan Wissa voilà daal di dugal Yohan Wissa nag xam ngeen ne moom benn joueur RD congolais la voilà sénégalais yi xam nañ ko Sénégal ju yeeg RD Congo bokk na ci ñi nga xam ne ak kan bi weesu rek nekk na koo xam ne kuñ ci ràññee woon la voilà Wissa moo daal di égaliser pour ñooñu di Brentford kon un partout la Arsenal génne ci match boobule kon ñu gis ne ci wàccaay yi match retour bi ñu am seen diggante ak ñi di waa Real Madrid match bi dox ci diggante bi dañu ko dal di dégg maam tembo maanaam match nul seen diggante ak ñooñu di Brentford waaye nag mu am beneen équipe boo xam ne moom itam daanaka même situation ci la nekk muy ñi di waa Borussia Dortmund moom tey jii dañoo gis ne kat voilà foofu la nga xam ne mooy ci Allemagne doon jouer match bu rëy digganteem ak Bayern Munich bi nga xam ne mooy rivalam bi gën a mag Bayern Munich tey ji dafa match nul moom itam diggante mag ñi di waa Dortmund waaye mu am lu xew foofu dañoo gis ne kat ñi di waa Bayern moom ñaari at a ngi nii ñu am jafe-jafe yi recevoir Dortmund dóor ko Bayern daal daaw dalal na ñi di waa Dortmund mënalu ko dara ndax Dortmund da ko fekkoon dëkkam sax dal di koy dóor voilà daaw ba Dortmund da ko fekk dëkkam dóor ko ren jii mu dal di ko recevoir match nul ak moom kon Bayern di doole ji bari mel ni kon Dortmund voilà xëy na mënalatu ko dara wala bu koy dóor xëy na feneen lay doon mais terrain moom gëj na ca am ndam ci kanamu équipe boobu di Borussia Dortmund waaye nag Dortmund googule dañoo gis ne ñoom it semaine bu tar la ñu am gannaaw bi ñu amee woon défaite seen diggante ak ñooñu di Barcelone googu war a jouer li nga xam ne mooy retour bi ci fan yii di ñëw voilà ñu daal di ñëw jouer contre Bayern nag noonu war a dalaat ci ba ñii di waa Barcelone kon ñetti match yu rëy yoo xamante ne ay équipe yu mag la ñuy dajal moom la ñu am ci benn semaine ñoom waa Borussia Dortmund mën nañu wax ne sax ci juróom benn fan ndax ñoom ñoo njëkk a jouer ci talaata bi loolu nekk loo xam ne kon moom it mën nañu ko jàngat kon Arsenal wàccaay match bi ñu war a am retour dañoo match nul Dortmund naka noonu Bayern nag moom la muy wut jamono bi ci retour ba maanaam ci Ligue des Champions ba mooy gagné ndax Inter da ko dóoroon ca aller ba mu war a gagné moom itam bu ci bëggee génn AS Monaco ak Lamine Camara tey jii ñoom it dañoo dal di dóor Olympique Marseille AS Monaco moom bokkatu Ligue des Champions ñoom toog nañu xam ngeen waaye championnat ñu ngi cee war a seen bopp tey jii ndam li ñu am nag moom dafa am solo lool ndax dañoo dóor Marseille yemuñu ca ñu foqate li nga xam ne mooy ñaareelu place ba ci Ligue 1 ba kon loolu nekk jaloore bu am solo boo xam ne loxoy kooku di Lamine Camara génn ci match bu rëy la def ci jongante googule Cristiano Ronaldo tey jii moom itam dafa dal di amal ab doublé ci match boo xam ne Al Nassr doon nañu ko amal voilà foofu la ci Saudi Pro League la kooku nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam ne màgget la maanaam ñeent fukki at dal dina koy laq jamono bile moom mooy ki nga xam ne moo sauvé ñooñu di Al Nassr bi nga xam ne tey jii kon doon nañu jouer voilà loolu ci di Saudi Pro League moom mi nga xam ne jamono bi gaa yi ngay compter voilà ay junne bitam ndax li ci des bareetul moom Ronaldo kon tey jii waneeti na li nga xam ne mooy dooleem ci kanamu équipe boobu voilà ànd ceeg ñoom di Sadio Mané voilà ci li nga xam ne mooy Saudi Pro League ak Al Nassr